li professeur Sakhir Thiam sunu maam daan wax naan bu jant bi la ngeen naaru góor rek la ni dawal ah. waaye Babacar Mar rawante bii nee naa rawante bii nii mooy grand prix chef de l'état ndax ku ci mel Auguste El Capo course bi ànd ak Auguste yëpp El Capo da cee am dem El Capo gi nii di dugg si borom vainqueur grand prix chef de l'état moo ngi doon di dugg si ci écurie bu mag boobu nga xam mooy écurie Lamba Fall Omar Ba senior moo ko moom le grand entraîneur moo ko yor grand entraîneur bi mooy kan kooku mooy Ousmane Ndak. waaw gis nga tey nan ngay rawante. waaw di ñaan yàlla mu defal ñu ndam rek. waaw loolu la ñuy ñaan. mais sax waaw macha Allah loolu sax. waaw. préparé nañ comme ni ñu war a préparé rek. waaw am yaakaar ne tey dañoo war a ñëw pour raw. waaw mais lépp si ànd ak dal ak tey rek te xam ne rawante naaru góor la du yomb. waaw rawante ko xel ak xalaat rek ñaan yàlla mu may ñu ndam. ñaan yàlla moom fasu mën a daw la waaw. di tey rek ànd ak dal rek yàlla may ñu ndam. tey dañuy ñaan yàlla rek yàlla may ñu ndam. loolu la ñaan dañu ñaan yàlla rek yàlla may ñu ndam. Arafat laay woon. waaw non nañ xaar tuuti rek mën di lu bees incha allah. waaw xaaral ñu mën di lu bees incha allah. rawante bu neex rek laa la mën a wax du ma ci sori nag buñ dawalee ba pare dinañ xam ki man. buñ dawalee ba pare. di nga xam ki man. foo ki man di nga ko xam. El Capo ñëw na. non mënu ma cee wax du ma ci sori. loo ma mën a. non doo gis. waaw aussi fas mu mën a daw la tey Pape ñi ngi mi ngi koy lim bëgg Pape ñi nga koy defal màggat goo xam ne lu wadd mu for ko ah naa la wax loolu tey te tey day naqaree raw ah. day naqaree raw tey man maa la ko wax man ma taa maa la ko wax course bi bénéfice la ci moom. le treize ngi noonu di adjudant bu Sidi Ndaw ngi noonu di dugg si muy façon mën a daw bi ñu fiy génn deuxième la am dimanche ba le passé. tey ngay indi fas naaru góor wax naa ne nag naaru góor ba jant bi la ngay lay daw tey Gris Bordeaux nan nga préparé. waaw préparé rek di xam ni bu drapeau bi daanoo rek xam ni li ñu war a def mais instant yii nii mënuñu wax waaw. waaw ndey fa mi ngi dallu mi ngi noppalu. waaw Gris Bordeaux waaw na coow li bëri na ci diggante réew mi ak écurie Lamba Fall coow li ak concurrence bi bëri na ci diggante supporter tey lan nga leen di. waaw di leen wax ni coow li naaru góor yi ñoo ko yor noonu la demee mais ñun dañoo dóoraat dem dallu ñu ngi ñëwaat nag nañ ñu séntu. ci Gris moom. course bi gaa yi jóg nañu ci diggante am na fas wu génnul wante je passe bien Arafat moo ñëw si kanam ànd ak laaw Lat Fatim Anta Ndiaye El Capo Jamra Auguste ngi jàpp Arjida ngi jàpp Medina ngi jàpp Burax moo jiital fas yi nii la yàgg di dawee kon kan moo mbaal Maguette Diop away dorom yaa ngi leen tiim ñetti dorom a ñëw tey laaw moo génn day jàpp rek deuxième position Arafat moom it day jàpp rek juróomi xàcc ñoo ne ci biir fas yi juróomi xàcc ñoo nekk nii ci diggante Arafat Auguste Linguère Maguette capitaine Thomas Sankara ak Jamra
ak ñaari jeeñ muy Zarak ak nga xamante ni mooy El Capo wante laaw moo génn day jàpp rek ko sa peer. laab day génn day jàpp rek laaw moo génn waaye gis na en deuxième position Arafat en troisième position El Capo en quatrième position Lat Fatim Anta Ndiaye waaye gis naa façon mel ni Auguste mi ngi ci biir groupe bi di façon mën a daw ñëw ci wetu xootaat El Capo Auguste ñëw na waaye ba léegi li nga laaw moo nekk ba léegi laaw moo ne ci kanam deuxième position nekk Auguste doomu Sirion la troisième position nekk Auguste troisième position nekk ki nga xam moo di El Capo gaa yaa ngi noonu ci tournoi basket bi ñëw ci tournoi 200 mètres bi bu ñëwee dañuy dellu waaye ba tey laaw moo génn Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade doomu Jama Cissé doomu Bawal doomu Ndey Fatma Diop la ilaha illallah mbokk ndeyu Maka Fall moo génn deuxième position Arafat yaayam doko bayu masala bu Njambe Jeey El Capo ñëw na Auguste ñëw na wante Burax mooy daw ci aras bi Maguette Diop ba léegi moo jiital fasi laaw mbokku bayu ki nga xamante ni moom mooy Xaatim moo génn ci botin Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur deuxième position Arafat Soleil de John Quart de Zouel no zone danseur troisième position El Capo Honor Iblis Ije Sonor Kenmar Kalamun Zadan El Capo ñëw na Fallou Diop moo ko war mu ngi ratt biir El Capo yi Fallou Diop dafa mën bis Mamad Dieye moo war ki nga xamante ni moom mooy Arafat bawul dawal nañu Auguste dawal nañu Linguère Maguette dawal nañu Burax wante ba léegi laaw moo génn ko sa peex laaw moo génn ko sa peex El Capo laaw moo génn El Capo ñëw na Honor Iblis Ije Sonor Kenmar Kalamun Zadan deuxième position Burax ngi ñëw di daw lu bari nekk quatrième position c'est par Love and Loss Darsa sur le xeex nirif na ba Nasrullah accident génn na El Capo 200 mètres bi dina métti accident El Capo Burax laaw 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 accident gagne deuxième El Capo troisième Burax quatrième laaw cinquième Medina la ilaha illallah kenn mësul gis lu mel nii kenn mës a gis lu mel nii la ilaha illallah Babacar Mar accident moo raw première kenn mësul gis lu mel nii Mamad Dieye doomu Keba Dieye dafa rawante tey Mimi moom moo war accident troisième moom moo nekk nga xamante ni moom mooy Burax deuxième bi moom mooy El Capo ñu def 3 minutes 05 secondes quatrième je pense bien moom mooy laaw la ilaha illallah kenn mësul gis lu mel nii laa waleen romb noonu Babacar Mar a ngi koy jël El Capo ngi nii mooy jeeñ bi xoolal Babacar Mar li muy caméra mu ngi topp El Capo doomu Honor Iblis bi Ije Sonor Kenmar Kalamun Zadan piti mu ray gaynde moo ko war Ousmane Ndaga ngi noonu entraîneur Aminou Ouma la ilaha illallah Modou Kassé ngi noonu Burax leen romb nii ak ki nga xamante ni mooy Linguère Tening doomu war xos bi ak la Medina ak Zarak waaye numéro 14 bi nag moom mooy capitaine Thomas Sankara Omar Sarr Diallo moo ko war noonu ñu félicité waa Thiès yi écrit si di ndaw ñoo raw première am na lu bëgg a xew koso ci course bi ki nga xamante ni mooy Matar Noble dafa Mamad Dieye mu wàcc wante lii nag kenn mënu ko wax parce que way wi këpp gaal kenn du ko way si tefes wante lii moom àndul ak sport waa lii lu mu yéen Matar Noble moo poñe Mamad Dieye wàcce ko ci kaw fas bi loolu lañ mën a gis kenn xamul nag la moo xew poñe na ko ci kaw Arafat wàcce ko ci suuf foofu noonu setul wante rawante ak li nga xamante ni ak lii àndul way wi këpp gaal kenn du ko way ci tefes wante liñ def Mamad Dieye doomu Keba Dieye ji du yoon loolu du yoon Mouhamadou Lamine Diop a ngi noonu di filmer portable am Babacar Mar Mouhamed Lamine Diop a ngi nii di filmer Mouhamed Lamine Diop moom mu ngi filmer ci téléphone am wante lii nekk na loo xamante ni nag nekk lu rafet wante waa Thiès yi ñoom it dëggal nañ seen bopp ku ci mel ni Saliou Fall loo ngi na Mamad Dieye ni kenn du ko laal bàyyi leen ko Matar Noble moom ñu ngi koy téye kenn mësul gis lu mel nii kenn xamul lu xew nañu xaar siisi voir am na ci course bi Aliou Burax a ngi noonu di yóbbu Jamra
la ilaha illallah lépp ndeysaan fii lay xewee seen émission jaabal ka c'est important c'est Sen TV waaye ku dàq filmé ñu ni Babacar Mar ndeysaan jëlal na leen image yi dinañ leen si ñëwal laa wa nekk noonu bu njogu tambidu moom mu ngi jël ki nga xamante ni mooy Dominique Abouris moo nekk noonu kenn musul gis lu mel nii. réclamation bàyyi ñu topp yoon ba xam lu yoon di àtte parce que man dépassé naa fu may xeexe ci course wala ñu may tooñ may fajal sama bopp parce que samay doom rek laa ci nekk samay jarbaat kon donc li ma yéene samay doom laa leen yéene mais espoir que le maire gagne yaakaar naa ne lépp war na rafet. est-ce que yéen a ngi xalaat violence bi ndara am ci course te ndara jaar ci seen loxo. mais bu ñëpp meloon na man du jaar ci sama loxo parce que yaakaar naa ne man kenn dootuma laajte ci course te yaakaar naa kenn mësul gis ma def loo xam ne lu yee finna la parce que xaw ma loolu du ma dox ci loolu xale yi nag xëy na ñoo am esprit boobu mais ce qui est l'essentiel que mooy règlement bi na sévère ku def lu yoon ñu teg la ci yoon bu ëllëgee sa morom du ko def. ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. dafa am loo xam ne mënul ñàkk ñu laaj la ko ndax ku la xam la ci course hippique violence yi ngay gis ci course hippique lan moo ko indi. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax donc mbir la boo xamante ni c'est très déplorable parce que boo gisee avant course bi tout le temps dañuy def débrief ak jockey yi wax ak ñoom fas yi yenn wuñ leen di daw ku nekk état bi nga liggéey rek moom ngay indi moom ngay daw. parce que ngay deuxième bu El Capo nekk numéro 7 dañ ko dàq ci course bi ndax jockey dafa toog ci biir course bi. provisoire organisé. Premier, numéro 13, adjudant. Temps 3 minutes et 5 secondes. Deuxième, numéro 3, Borak. Troisième, numéro 1, Lao. Quatrième, numéro 10, Medina. Cinquième, numéro 9, Auguste. Sixième, numéro 2, Zarat. mais commissaire nee na ci biir course bi. commissaire nee na ci biir course bi. gis nañ ci ay fait de course. gis nañ ci ay fait de course. gis nañ jockey yoo xam ne dawaluñu normalement. gis nañ jockey yoo xam ne dawaluñu normalement. les collègues des commissaires. les collègues des commissaires. dinañu réunir. jël ay sanctions exemplaires. jël ay sanctions exemplaires. concernant ces jockeys. concernant ces jockeys. groupe 2 groupe 2. Groupe 2 se prépare pour la 5e et dernière course. La groupe 2 se prépare pour la 5e et dernière course. non non léegi fan laa toogee lan may wax. daa am vaar ñu ne. vaar baa ngi fi. waaw kaay wan ma su ma gisee ma. am na lu la yor may fallu. li ma tax may àll damay wax ak commissaire ba commissaire bi wax ak non non.
ne moo jël deuxième Alassane Seck.